welcome back to Star TV Flashport. It's been a program with Star TV Flashport for every Tuesday. Man len ko def ci kallam ma wolof mbay decor defal len ko ci kallam nasaran benté rek ñu dem xolé li di headlines nga xamné tay mom lañ leen wara indi visibility flashport dañ dem xolé jëmal wamé Gambia ñom nak duma nañ ni Tunis ben bal ci dara fofu ci bir li di am Tunis benté dañ dem xolé tamit nga xamné rek gis nañ ko jëmal bu nga xamné nak ni mom ki di am Mohamedou Badio mom nak mo nekk man of the match bu nga xamné rek ni win li di am unique global am prize bu nga xamné rek far nañ diko joxé ci AFCON qualifier ci visibility di am rew Gambia ben tay ñu lañ MCP di Mohamedou Badio mu nga xamne rek ni nekkal ndaw lu nga xamne rek mo nekkana ndaw bu nga xamne rek ni sign ci Gambia wu lu nga xamne rek ñu nañ ko against ni di am Tunis ba tax na nak ni jamono bi ñu bari ngey woné ndaw nak na def li dina jaxal li turam ci national am team bi ben tay ñu dem xoli tamit ki di am Abdoulaye Ibrahima Niass ni Jassi mu nga xamne rek ne daxalu na cadre yi nga xamne rek ki di Demba Sagnan garal nako fofu ci bi di Gamfoot ci lu nga xamne rek wan nako ci ko ki di Moussa Baro lu nekkal nga xamne dinañ ko indil fi ci stati sa flashport benteet nañu xol tamit rek Moussa Baro commitmentam ci national ama team bi demal bu nga xamne nak gis nañ ay ngagna yu nga xamne tek nañ ko ci kaw ki di ama Moussa Baro ci Gambia lu maaj bu nga xamne lus nako against ñi di ama Cameroon benteet nañ dem xoli ki di ama Cheikhou Seydi mu nga xamne rek mom mo donner li di 100,000 jox ko gaay Jambanjeli sport ama development fofu ci bir li di ama Jambanjeli benteet buñ baye ko fu tamit dañ dem xoli di precision test match bu nga xamne xewna fi ci bir li di Gambia jamono ñi di Real di Banjul ñu ngi don jakarlo ak ñi di ama Casa Sport bu ama Senegal fofu ci bi li di ba souri ben tay nañ xol li di ama ki di ama manifesto bu nga xamne rek gis nañ ne ki di ama jagana jeumun wi woné nako fofu ci bir li di ama press conference bu nga xamne am nako fi ci bir li di ama rew bi ñu taxale ku ndaw rek ñu indi len li di ama xibaar yi fi ci Star TV Flashport Alright, jërëjëf, thank you very much. Ñu indi leen li di xibaar yi fi ci biir Star TV, yama Flashport, ñu jamono bi nañ dem xooli jamono Gambia. Duma nañ ñi di Tunis ci benn bal ci dara, ci Africa Cup of Nations qualifier yi nga xamne rek ne jamono bi jeexna. Gambia nak ci koli di historic one not win bu nga xamne am nañ ko ci kaw ki di ama Tunis ci AFCON qualifier gis ki di Abdoulaye Ama Cissé. Mom nak mo nekk ndaw lu nga xamne na ne dugal na li di ama goal bu ci 17 minutes bu nga xamne rek ne gis nañ ne ki di ama Moussa Baro mom nak mo joxe won li di assist bu nga xamne rek ne gis nañ ne ki di ama Abdoulaye Skoyal nako li di rewi Gambia fofu ci bir li di ama Tunis win bi nak nek na win bu nga xamne win bu reuy la comme nuko xeyti xibaar bi indi ci kaw ki di ko Jonathan mu nga xamne nak ne win na rew mu mak ci walum li di football ñi di ama Tunis nam na sax Tunis ñom ñoo dominate li di ama possession li di ball bi fofu ci bir li di ama Tunis gis nañ na Tunis am nañ li di ama 64% li di ball ama possession ben tay ñu gis ci walum li di atem 13 shot am atem mom nak la Tunis ama def ci kaw li di rewi Gambia Gambia nak def li di ama 6 atem sen digënté ak ñi di am Tunis ben tay nak né gis nañ Gambia sen defense line bi ak li di goalkeeper bi ñom nak ñom ñoo def tax be Tunis mënu ñoo score be tax na rewi Gambia am nañ li di clean sheet against ñi di am Tunisia namé Tunis am dominate li di key areas ci walum li di am match bobu non ci walum li di total pass gis nañ nak ñi di Tunis ñu ngi am 582 passes Gambia am li di 365 am passes fofu ci bir li di am Morocco ben tay ñu xol li di complete pass nga xamni xewna fofu ci bir li Tunis Tunis li am ni 511 passes Gambia am 280 way nak ne taxout ne gis nañ ni di national team bi moy li di scope ñum nak dañ capitalize ci little chance bu nga xamne nak ne am nañ ko ñi sikio li di am win win bi nak dina boss li di rewi Gambia jamono ko xamne Gambia ñu ngi wadjal li di World Cup qualifier ci next year match sen digënti ak ñi di am Kenya namne Gambia nak ne mënu ñoo dem ci AFCON qualifier ak AFCON bi fofu ci bi li di am Morocco Tunis nak ñum nekk nañ nga xamne li dina leen xolaat bu baaxa baax ñu gëna jaxar waat jamono ko xamne ñu wajal dem fofu ci bir Africa Cup of Nations bi ben tay ñam xolé ki di ama Bayo mu nga xamne nak ne def na li international debutam momi di Mohamedou Ama Bayo mom nak def na ndaw lu nga xamne nak def na li di ama Jalore ba tax na nak dem mom nak lañ jox li di unip global ama man of match of the man fofu ci bir li di ama Tunis jëm wax nañ di Gambia nak win nañ Tunis ben bal ama ci dara jamono bi nak gis nañ ne ndaw li assistant coach ki di Aladji Ama Sar mom nak mo nek ku nga xamne nak ne moko present li di ama code electronic equipment yu nga xamne nak ne sponsor ko di ñi di unique
global ñom ñoo doy far di joxe lolu ben tay ñu congrat ki di ma Mohamed Bayo ñu gën ko xamé ki di Bilal fofu ci bir li di ama X national ama team bu rew yi ama Gambia ben tay dinañ gëna dalal ci ndaw lolu ki di Mohamed ama Bayo mu nga xamné rek né sign na ba taxna sign ak ges ñi di Tunis jamono bi ndaw bi nak mu ngey fara nekkal li di star ci national ama team bi fofu ci AFCON qualifier Mohamed Bayo performance nga xamné def nako li nak taxna nak né gis nañ nak né ci walum li di ama composo li di ball defensive work rate bu nga xamné ndaw li def nako ba taxna rate nañ ko li di 7.0 out of ama 10 bente nak né gis nañ impact bu nga xamné nak né ndaw bi ama won nako té nekkone a key player bu nga xamné rek né mu ngi doon play ci Gambia versus ñi di ama Tunis bente ñi mu xolé lu nga xamné nak né jot nañ ko fofu ci bi li di ama gam foot jamono bu nga xamné gis nañ ki di Abdullah Ibrahim Jassi mom nak mo nekk ndaw lu nga xamné mom nak nangou adnak dakaru tam ak ki di Demba Sanyang ci cadre yu nga xamné nak né garal nako fofu ci bel li dem ak gamfour momi di dem ba nak amna cadre yu nga xamné ngagne nako ki di Moussa Baro woné namé Moussa moy ni di national team bi way nak né mom gis na né ki di Moussa Baro nekutul ndaw lu nga xamné nak né joxé won na lepp lu nga xamné soxla nañ ko ci loose bu nga xamné Gambia loose nañ ko against ñi dem ak Cameroun ki di Abdoulaye mom nak woné né nanguuma ci cadre yu nga xamné rek né momi di ama dem ba wax nako mu né Moussa nek na ndaw lu nga xamné fep ci bir fil bi Moussa mu ngi won fofu mu né Moussa sax amona jamono bu nga xamné da farna di bayali di possession bi di dem di dimbalé yenen players yi ci sen ama possession yi fofu ci bil di match bi nga xamné Gambia play né ko against ñi di ama Cameroun mu né problème bu nga xamné nak amon nañ ko against ñi di ama Cameroun mu né lolu nak né kon na ama semi midfield bi mu né su fekkon na am nañ ko melni ki di Bayo ak ki di ama Barry kon nak né li du doon nek ben tolof ci national ama team match bi nga xamné dus nañ ko against ñi di Cameroun ben tay bu baye ko fofu tamit dañ dem xolé jamono bi gis ki di Essa Lo mu né kan daw lu nga xamné nak né momit benen journaliste la mom nak bind na cadre yu nga xamne nak ne mune Moussa Baro nak commitment ci rewi Gambia ci national ama team bi mune Moussa nak woné na buga bugam li di representant li di rewam li di rewi ama Gambia li nak nekana lu nga xamne Moussa nak nekana patriotisme ci walum li di football fi ci bil li di ama rewmi mune namé sax Moussa farna di am ay dangerous challenges ci national team bi way lool nak taxul ne gis nañ ni sa yu ko équipe national team bi oyé momi di Moussa Baro farna di ñew di respecter li di ama rewi ama Gambia ba tax nak gisone 2018 Gambia don play against ñi di ama Benin momi di Moussa Baro na dafa sustenu li di ama eye injury ci training ground bi ba tax na nak ne nan ne sax amul li di medical support bu nga xamne momi di Moussa soxlon nako fi ci bi li di ama rew bi momi di Moussa Baro nak defon na nak check up jamono xamne arrange na ak ki di ama Sadibou ama Kamaso pour nak ñu yobbu ko ci private clinic pour nak ñu xol li di bot nga xamne nak ne mom la amone ci training ground bi nan ne jamono wax ki di Moussa bayo ko na ci clinic bi ak jafé jafé bu nga xamne amone nako ci botam bi lool nak tarew ki di Moussa Baro delu wat na ci bir li di pitch bi player li di rewi Gambia nam ne bot bi nek ton di gis way mom mi di Moussa nak ne pour loyal ci walum li di rewam play won na li di match bobu non ben tay emul fofu woné ne Moussa Baro amona jamono bu ngamé tammi rek loxo bi dafa damone taxout ne stopout lolu pour mu play way mom mi di Moussa ak loxo bi mo damé dañ ko taka mu play ak li di loxo bu dama bobu mom mi di Moussa ama Baro nak mu jé skoyal li di Gambia ci match bobu non mu ne Moussa nak nek na ndaw lu nga xamné nak ne Gambia dañ ko wara pougarlo ndik nek na ndaw lu nga xamné nak ku bëgg li di rewam la way tamit nak ne momi di Moussa Baro nopem tamit nak taxout ne ñu gisee ko ci walum li di ama weaknessam momi di ama Moussa dafa di saf li di respect ak recognition fi ci bi li di ama rewi Gambia jamono wax ni di Moussa mu ngi sacrifice li di rewi ama Gambia fi ci bi li di ama rewmi te nak ki di Moussa nek ndaw bu nga xamé royu kay la ci walum di football fi ci bi li di ama rewi ama Gambia ben tay bu baye ko fofu nonu ñu dem xoli ki di Cheikhou Seydi mu nga xamné nak mom mo donner li di ama Hornet 1000 supporter ko li di jamba djeli ama sport ama development fofu ci bel li di jamba djeli cheikhou nek arena bul gambian football agent tok fofu ci bel li di belgium djudu fofu ci bel li di jamba djeli mom mi cheikhou nak mom no nek ndaw lu nga xamne nak ne wonañ na ne joxena lu am ni Hornet 1000 dalas yi fofu ci bel li di ama jamba djeli mom mi di cheikhou nak Hornet 1000 bobu non nak daf ko fexé ci ñaari patcha mom mi di cheikhou nak 50000 bi nak jox nako li di ama jamba djeli sport committee bi benen 50 bi nak mu jox ko li di jamba djeli football ama club bu nga xamne mu don compete ci second division bi way nak gis nañ ni jamono bi dafa relégué ci second ama division bi ku nga xamne nak mo don wax on behalf of ki di ama cheikhou moy alcalde bu nga xamne mom lañ denka li di ama jamba djeli mom nak ne contenté bi nga xamne nak woné nako ci rafetay bu nga xamne nak ki di ama ndaw li ki di cheikhou def na
monaco fofu ci bir li dem jamanje li mune ci wona nek ndaw lu nga xamne nak fi la judo fi la yaro te nak ne nek ndaw lu nga xamne nak ne kuy pougaro li dem jamanje li da te li lu nga xamne def nako nak waru galam la waye nak wona ki di ci hudu mf rek dina far di continue li di dimbalé fofu ci bir li dem jamanje li ben tay kenen ku nga xamne garal na ay cadeaum fofu ci bir li dem jamanje li moy ama vdc chairman bi mr bayo momit nak cadeau yi nga xamne garal nako content rek la am ci lu nga xamne gis nañ ne ki di ceu ama def nako fofu ci bir li dem jamanje li mom mi di ama vdc chairman bi amu fofu nak wonane ki di ceu dal ñu ngi koy ñaax mu gestu bu baaxa baax li di grass football bu nga xamne nak ni mu ngi xew fofu ci bir li di jamanje li nami mom mi di ceu nak di yeengu ci walu mi di jaay ay player fofu ci bir li di rokte nak bu gana ceu delu wat fofu ci bir li di jamanje li jappale len geene ndaw yu nga xamne am nañ talent fofu ci bir li di jamanje li yobul len fofu ci bir li dem ab bitim ama rew ben tay suñu baye ko fofu ñam xoli precision test match bu nga xamne xewon na digante real di banjul football club ak ñi di casa sport match bi nak en li di 1-1 fofu ci bir li dem ba sorry real di banjul ñom nak ño nekkon ñu nga xamne ño ñeuk score li di goal ki di abdoulaye ama balde mom nak mo score lo ñi di real di banjul ci 17 minute bi fofu ci bir li di ama ba sorry football ama field bi ben tay ñu gis ne nak ci 10 minute ci fofu ci bir li di ama ba sorry ñu gis ki di casa sport ñomit ñu nekk ñu nga xamne nak ne am independent sport live fofu post football club player bi nak mom mo nekk ndaw lu nga xamne nak mo score lo li di senegalese visiting team bi fofu ci bir li di ama ba sorry li nak nekk na nak ñu nga xamne contenté la gis nañ ñaari teams yi nek na teams yu nga xamne nak am nañ good rapport ci walum li di football ben tay ñi wajal li di upcoming season bi afi ci bi li dem ali bi namé Sénégal sen ligue bi dor na way nak Gambia ligue bi nak né ay fantasy dess pour mu dor afi ci bi li dem rew mi ben tay fuñu dal leen ñam xol yi ki di Mohamedou Diagana mo nga xamne nak né mom mu ngi taxaw pour nek président ci Giono ci ama président mu nga xamne mu ngi wara xew afi ci bi li dem rew mi mom mi di Diagana nak jamono mu nga xamne nak mu ngi joxe li di manifesto fofu ci bir li di ama canifing mom nak woné na juroom ponka yu nga xamné nak né pila yu nga xamné tek nako ci walum li di ama lu moy doxale li di jiono ci su fekkenté né jox nañ ko la ngay mu yoré li di jiono ci mom nak jagana woné né five strong pillars yi moy good governance women benté gis nañ né youth development athletes affairs tamit gis nañ ko benté global excellence li yépp nekkal lu nga xamné rek mom mi di jagana jamono bi tek nako nak té woné na né li nekkal lu nga xamné rek né moy yobbu di jion aussi té nak ñom paré nañ pour gis na né dinañ collaborer bo local and international bu nga gis na nak né Gambia recommend nañ ko bu baaxa baax ci walum li di ama jion aussi ama adlis nga xamné rek ñoo fi nekk fi ci bir li di ama rew mi kon nak lañu amono fi ci Star TV ama Flash Sport ngeen taxandi kudu rek ñu jox leen ki di mbaykor mu indi leen ko ci kala manasaram.